لا والله ده ولا ده ولا واسي يورو avec ses stigmates les populations le drapeau du président de la République du Sénégal دينانو با انفورمي غا يا في داي رون سابوتي بوليسي ديغور الكتر موتال في داي فرون سابوتي واو في دي 2 ساعه دتا واو مولا مي تاخاو لي دوغلي انستركسيون واو تو لوريام خامن اكت بوليتيك لا باسكو كين بوغول كوم دوكو بريزانسيون كو واخا دا في نييو تاي سي سوبا جي كين فاهمي وولن واو ليغ ني نييو تي غودي جي ني نييو باسكو ني دانيو غيم بروجي بي خام لي بريزانسيون كو ووتو ليغ ني نييو سابوتي بوبو ليغ ني ني دون مان كي بو بان جي بارلي افيك le commandant mais dañu gor la kërma sel ci kanam pété guñ ko fenn mais le changement inshallah duñu xex parce que présence on ko nénañu combat bi jeexna mais dinañ gagner le 24 merci minute merci minute mi ngi am ay mi ngi am ay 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 pneu yu ñu taal ay pneu yu ñu taal pour regarder ci kanam buñu démé ci kanam mais dawe mi stop la kërma jeune ba légui stop la kërma sel xala taal yaangi ni regarder Ibrahima OK taal baangi ni taal ni ñepp taal la ñepp ay taal la gay taal la نانا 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 dégager tout ce qui est obstacle ci route bi nga xamantene mom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wara emprunter malgré li bi jota xew pour quelqu'un qui connaît bien l'odeur acre de lacrymogène je peux vous dire que fi lacrymogène yi bari won na fi في دور نانت في لاكرموجان يوبري خلا يانجي نورو عندك ديترميناسيون يو يو سونكو يي ميجي نونو ميجي نونو نيورو يلا نيورو يلا نيورو يلا نيورو يلا اكسبسيونيل ديترميناسيون ديترميناسيون دجو لين خلاي دجو لين خلاي دجو لين خلاي اكسبسيونيل نوسما نيورو نيورو اي تومبي dans la scarcelle sous un genou détermination patriotique la résistance patriotique envahit Nioro tous ces jeunes qui sont en train d'attendre le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xalé yaangi nonu and ak détermination sonko yi xalé yaangi nonu and ak détermination ñi nonu ñepp ñi tok di xaar ki nga xamne moy président Diomaye mu nek lo xamne mësu ñu ko gis a Nioro opposition bu mel ni la jeunesse depuis 20h ba légui ñu nek Nioro birif li mom man nañu wax ne mu ngi fi soga am a Nioro birif yow journaliste nga fi ci Nioro birif oui exactement Ça, c'est le témoin de l'histoire, un journaliste qui raconte ce qui se passe ici à Nioro. Nioro, dit de que bon, maintenant, politiquement, de femmes marquées, beaucoup de choses, maintenant, pouvoir, mais on peut dire qu'aujourd'hui,
Nioro est définitivement, ou bien Nioro a définitivement signé son entrée dans le groupement très restreint, très digne, le groupement des patriotes du Sénégal, les patriotes africains du Sénégal. Khale yangi nonou, détermination, détermination, détermination. Malgré les affrontements qu'il y a eu ici, comme nous ici, les forces de l'ordre pour accueillir tout le monde. Exceptionnel. Mingi nono ñoro xalé yi andak détermination ak engagement ñu ni kenn mënu leena téré accueillir terdu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mingi nono xalé yaangi nono andak détermination ñoro di wi au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Nyoro ngi nonou 3h du matin et les jeunes sont tout aussi déterminés, engagés. Ils sont des milliers venus accueillir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Nyoro ngi nonou di fateli Nyoro ñi ngi doon xex ñi ngi jambarlo yu metti amna fi depuis 20h xalé yi ñu ni kenn mënu leen téré xaar accueillir le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye xalé yi jambarlo yu metti depuis 20h ak rimacrimogène de mi ngi xeeñ ci bakkan yi xalé yaangi yor seen ay bouteille vinaigre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye Et oui, la déferlante humaine des patriotes a imposé le calme et la joie ici. Fini, manalene, amul tchepi tchepi, parce que patriote, détermination, la nuandal. Khale yangini, détermination, la nuandal. Nous, ken fayu nyu, l'hymne national de la jeunesse patriotique du Sénégal. Khale yi danyo andak détermination. Soxlo wuñu deureumu kenn détermination lañu andal jambarlo nañ ak force de l'ordre jambarlo nañ ak wa kër jank jam lacrymogène yi dawna xeer yi barina lepp def nañ ko waye xalé yi andak détermination xalé yi andak détermination ak engagement ba 3h du matin yene nga gis souf sa ngi nonu souf ñoro ngi nonu talibi ñun la xalé yi xex nañ taal nañ résister nañ ba imposer ni sen candidat le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye axina convoi bangi nonu xalé yi dégager nañ tout obstacle bo xamantene meuna nuire la présence du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoro ngi ni ñoro des dignes ñoro la patriotique ñoro taxawna fi lañu wara dajé xalé yi organisé wu yena ngi gis li nga xamantene ni la ñoro mu jëmel depuis 20h xalé yaangi ni di xex di jamarlo ay force de l'ordre yi waye bi leen né président Bassirou Diomaye Diakhar Faye convoi bi aksina mi ngi waja ñew xalé yi def bouclier and ak ñom ñu ne fi da fi jaar ils ont dégagé tout obstacle bo xamantene meuna nuire